asalaamaaleykum mbokk internet yi salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme niñ leen ko doon defalee rek tey ñu ngi fi nga xam ne mooy gàddaay seet si ki nga xam ne Doudou Yaye Katy démb gis ngeen man ak Idi ñoo toogoon def émission tey nag yàlla dogal papam wàññeeku ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax moom Idi nga xam ne dafa bokkoon ci ñun journaliste la comme ñun di àndandoog ñun di yeewandoog ñun ñu di ko masawu tiis bi nga xam ne dal na ci kawam di wax àddina noonu la demal rek maa ngi ñëw ku nekk da ngay jël sa wàll ku nekk mën na xaar sa morom mais Doudou lañ nekkal tey mu nekk ikiri ki nga xam ne mooy Langsane ñu seet si ko tey mu am combat moo Mbaye Niang mu nekk journée le 8 ki nga xam ne Ouzin Production moom moo ko tëgg waaye xaar ma bàyyi Doudou mu nuyu ba pare Doudou nuyu naa. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñuy waajur di ñaanal suñuy waajur di sant suñuy kilifa di leen ñaanal tamit di nuyu sama yaay Ami Kola Thiandoum di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm di nuyu tamit ki nga àndal di nuyu samay xarit xam nga di nuyu waa Mbaaru Sëñ Fallou maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Gàddaay. Doudou Yaye Katy lu tax Doudou Yaye Katy. waaw Doudou Yaye Katy Doudou Yaye Katy moo ko waral rek numéro 1 bu mag bi. ndax dama dippee sa bopp Doudou Yaye Katy. waaw parce que dama gisoon ay qualité am dafa amoon ay qualité yu nekkoon si moom muy ngor ak jom fit ma naan nekk ak moom mu may yónni des fois buñ jugee làmb ñu ànd ñibbisi waaw yooyu daal mooy dox ba jamono dox daal ba moom di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaral ko àjjana ak képp ku fa tëdd. Doudou Yaye Katy kañ nga dugg ci làmb. non jàpp ma année bi ma dugg si làmb nag mais combat gàqu caatu yoof laa bëri sama premier combat. nga bëri sa premier combat gàqu de ak caatu yoof ci nga bëri sa premier combat sa deuxième combat ci ban journée nga ko bëri. sama deuxième combat musique ak xawma kan. musique ak Angleterre. jàpp ma musique daal laa jàpp yaakaar naa moo bëre grand combat boobu noonu. ñaata combat nga def. man def naa 6 combats. ñaata defet nga. 2 défaites yoo xam ne yëpp at bi di ko yàq nag benn laalu ma ci suuf benn avertissement lañ koy yàqee. sa combat bi passé. bi passé ci la bokk. da nga am defet. waaw mais loolu du défaite parce que benn avertissement décision arbitre benn avertissement loolu waruñ ci yàq làmb mbër mu ndaw. benn avertissement ngeen am ba combat bi jeex. kese benn avertissement laa am temps bi jeex ñu jox ko victoire. ñu jox ko victoire kan moo la daanu. mbëru nu mu tudd sax man ñi ma bëreel moment. bàyyi sëñ Tuubaa xaw ma sax nuñ tudd. mais Doudou da nga ñeme risque yow. comme naka. Doudou ci ay combat risque rek lay dugg gis nga waa ji nga jël gis nga Mbaye Niang. waaw gis naa ko làmb xam nga bi nga siggee xool ko téen da nga téen. man sama premier combat ki ma bëreel gisuma ko sama deuxième combat ki ma bëreel gisuma ko esar laa gisee te bu ma ñëwee damaa fekk ñu gudd rëy te dama leen daan man moom affaire fit moom dafa yàgg a nekk si man d'ailleurs bi may dugg si làmb man affaire làmb pour man affaire fulla la ak fayda ak jom ak fit mais léegi làmb dafa changé léegi làmb tànnum ceeb la comme li gars yi di def tànn koñ mën a daan koo xam ne nii da ngay tëdd ne la ba doyal mu leer. lu tax yow du tànn. non man du ma tànn làmb la daal du ma tànn maay daal lu ma ku moo xamante ni làmb bool nañu ngay sama morom damay bëree yow. mais Doudou gisoo ne da ngaa jóge ci défaite soi-disant défaite comme ni ñu koy waxee ne arbitre yàq sa làmb nga jóge ci défaite est-ce que waroo woon a xool ku xaw a oyof tuuti mais Mbaye Niang non Mbaye Niang mbër la mais dama koy duma daan ko bu soobee yàlla. ah yaa ko mën. non maa ko mën moom man ñi may bëreel ñëpp maa leen mën. mooy waral défaite yi. waaw ay détails rek mais ñi may bëreel ñëpp yàlla xam na ne maa leen mën parce que ne ku ci nekk bu combat bi taxaw da ngay am confiance lool yaag say mbokk mais bu ñëwee ba ci géew bi bu ñu sumee ko say mbokk dinañ la woo ne la changer la stratégie li nga liggéeyoon baaxul barki Mouhamed billaay ndax man damay liggéey. man damay entraîné maa ngi si dini maa ngi si saali maa ngi contact damay def lépp damay entraîné entraînement mooy sama métier man loolu laay def moo tax gars yi heure bu ma ñëwee stade man des fois sax samay combat day métti parce que ñi ma war a bëreel daa duñ bëgg a bëreek man dañuy tànn. waaw mais man samay moroom ñi nga xam ne ni samay adversaire potentiel adversaire la ñoom bu ñu nangu woon bëreek man kon instant bi ñu toll nii leneen la ñuy wax mais nanguñ bëreek man dañuy teggi gars yi lu nooy rek la ñuy wër. balaa ñoo ñëw ci sa digganteeg Mbaye Niang damay ñëw fenn da nga nekkoon écurie Balla Gaye ñu bëri écurie Balla Gaye lañ la xamee tey benn ci man su ma ñëwee dafa mel ni Balla Gaye nga doon entraîné lan moo xew ba nga jógee foofu gisatuñ na nga entraîné. waaw
écurie boobu man daanaka man fa laa yaroo fa laay defee lépp même bu ma fa nekkul parce que mbooloo lañu woon. man ak samay nit samay xarit ñëpp nekk fa. ma choisir ma ne comme ñëpp ñi ngi fii nag man damay dem fee. loolu moo waraloon loolu nekkuma fa. mais par la suite biñ def fa laa daan entraîné am na sama combat yi mujj yoo xam ne yëpp fa laa ko paree. suñu waa école dañ doon wax naan ki yàgg day dem écurie Balla Gaye yooyu mais man du ma genre nit ko boobu man lu ma opté ba dew ko rek loolu dama koy finaliser ak xanaa lu yàlla def mais ay wax yu sew yu ñaax fayda daal. wax yu sew la. wax yu sew la. Doudou keroog gis naa la Gris 2 bi muy ñëw Lac Rose nga ànd ak moom. waa xam nga ñooñu samay nit lañ lu bokkul ak làmb. ngeen am ay yow ak waa Fass ban lien ngeen am. non man aw ma lien waa Fass man Gris 2 laa seqal Lac Rose Pam Doy ñooñu laa seqal. kon Doudou yaa ngi doog a wax li la jëlee écurie. non jëlewu ma fa de. loolu jëlewu ma fa mais dafa am loo xam ne ni comme écurie ba nekk ma fa te am na ay détails yoo xam ne nii du ma fa nekk mu fay am donc bu yàggee man maay tooñ wala man ma sikk donc loolu moo tax ma isolé wu te sama bopp. yaay tooñ ci bon côté. parce que yàgg nga faa nekk di entraîner ak ñoom di wax ñoom di lanteeg ñoom. ñu gis combat Caatu Daouda Fall taxaw ak Pam Ndoye Doudou reculé. non avant Caatu Daouda Fall Pam Ndoye fekk na école boobu ma reculé boobu bu yàgg. mais loolu li ko ñu gën a yokk loolu ci la bokk. non loolu boobu déglu ma la avant Caatu Daouda Fall ak Pam Ndoye loolu fekk na jóge fa bu yàgg. lii nii man dama xamul sax man nu ma lay def mais lii. bugguma sax di si wax quoi parce que. waaw parce que loolu xam naa ne sama biir privé la daal ak samay nit quoi. fee nit aca kon nañ bàyyi foofu comme te nee na fii la bëggu cee def mais sa digganteeg Cheikh Niang mën na cee xaar bëri bu metti. Mbaye Niang na xaar léppay am dina am xeex bu gaaw day am bëri bu gaaw incha allah. Mbaye Niang buy ñëw ñoom Talfa ak gars yi ñëpp koy indi. yaa ngi xalaat foofu. Parcelles daa mos a yëpp géejawaay Talfa moom bu ñu nee ko géejawaay war naa xam ne est-ce que dina ñëw sax. mais dina ñëw. dina ñëw kay mais Doudou ngay bëreeg benn xale tey ngay bëreeg xale nga gëstu gis Eumeu Sène ci ginnaaw gis Boy Niang gis loolu du la def benn. bilaay du ma def dara ndax man yàgg naa bëre ji du ma ànd ak benn champion bu mag xanaa gaaxu dë laa xamante ni bu may bëre moom bala maa dugg si géew bi dinaa ko gis mu ne ma loo gis léegi la defal lii defal loola sax waaw. mais bu dul loolu affaire góor la yaa sa moroom góor yéenay nekk si biir géew bi bu dóoree nga dóor loolu daa jar sax ay. dooleel bi da ciy baax. waaw dooleel yooyu kay dooleel sa bopp yaa dooleel sa bopp. bu ne diw kii la maqaamam baayam la maqaama ba ngay am ba jiita mbooloo yow yaa koy sàqul sa bopp. waaw jàppal ma tànk yi ma daan ko amul fenn bu doon loolu màggee di bëri ji. mën nañ fa xaar xeex. lépp ay am incha allah. bi nga ko gisee yéen ñaar kan moo ko doole. non man leer na ma ne maa ko bu doole. waaw leer na ma ne maa ko bu doole ndax xam naa ne li mu liggéey amul capacité liggéey ko yàlla nag moo xam mais man li ma liggéey. moo la sut moo la ëpp. déggoon nee naa la man yaa man musuma bëreeg man ku ma sut man ñi ma bëreel ñëpp ñoo ma sut musuma bëreeg ku ma sut. yaa ngi xalaat xeex bi ak relonge bi nim la ëppee relonge tiim la ak lépp te làmb ji làmb dóor la da nekku làmb seen jàppale ma. waaw loolu maa ngi koy xaar man ay dóor miis naa ko ay dóor moom man musuma bëre combat bu nga xamante ni duma wuñ ma te dinaa duma waate it sama làmb yëpp day métti moo tax. ku la dóor nga fay ku ma dóor ma fayu. ngeen def jokko maa joor. ku ma dóor ma fayu. looy wax Ousseyn. waaw Ousseyn du ko ñaan. waaw mel na sa ñaari combat yëpp Ousseyn moo ko tëj. non Ousseyn ñu ngi doog a. waaw maa ngi koy doog a bëreel. promoteur boobu xaw ma ko sax. mais Ousseyn daal dañu déggante donc mu am man xam nga man sam problème mooy man nit ki ni ma koy jàppee mooy kàddu dañu déggante mu am ay kàddu yu ma wax donc ma déglu kàddoom mu raisonnable tamit méngoog li mu wax la ca biir na xaw ma yàlla moo xam donc loolu moo tax ma nangu bëreel ko def sacrifice bu bëri ba wàññi sama xaalis lu bare pour juste ko pour bëreel ko di ko ñaanal yi sunu borom defal ko réussir total parce que tamit boo jëlee sa xaaj di def ay moyen ku ne xam na ne Ouzin day góorgóorlu ci lu bare
bu ñu amoon ñaari Ouzin wala ñett làmb dina xaw a parce que day dundal làmb parce que sëñ Modou Niang nii la débuté woon donc dañ koy ñaanal jaamu rek. ñu du ñu dem bu ko waxtaanee wuñ ci cas en tant que doomu géejuwaay nga yeewoo géejuwaay naqar am lu dal ak lu làmb ndax la dëgër kenn mënu koo génne ci làmb tey li ko dal mu dal ko tey gisoo ne waa làmb dañ ko seetaan. Man de xaw ma làmb seetaan nañ ko xaw ma seetaan nañ ko li mu ci mën a wax daal mooy njuumte day am te nit ku nekk nit nga te doomu aadama mënul weesu loolu doomu aadama sunu borom rek moo yeyoowul juum mais képp kuy doomu aadama di nga juum xanaa di ko ñaanal yàlla sunu borom rek mu teggil ko nattu bi te bu boobaa nag beneen yoon mu ko gën a xoolaat fi muy teg tànkam xoolaat ni muy doxalee parce que nit boo xasee ba popularité nekkatul yow kese donc lépp looy dugg wala looy wax wala looy def danga ko war a xool parce que chaque jour nit ñi dañ lay bàyyi xel te dafa am ñoo xam ne dañuy xool ci yow te da nga am ay bañ am ay bëgg te bari na ci Sénégalais bari na ci loo xamante ni nit ki dalay mere du la bëgg mais day gis benn affaire bu ndaw da koy jël diaboliser ko yokk ko xam nga waxaale si li nga xamante ni moom moo nekk si xolam waaw di ko ñaanal yàlla daal suñu borom defal ko jàmm mu génn fi mu nekk yàlla teggul ko nattu bi rek. seetaan nga ama neex démb. ama neex déedéet seetaanuma ko. démb nee na problème la dëgër mu warul woon a yegg fii mu yegg parce que autorité géejawaay rek tey ak ay mburu géejawaay rek waroon nañoo faj lépp ci suuf balaa moo jëm ci kaw démb dafa dal li nga xam ne mooy géejawaay. waaw xam nga loolu balaa doon mën a nekk mu nekk lu nga xamante ni avant problème bu fii mu yegg nii mu yëg ko mais problème bi ci li ma jàpp avant waa géejawaay du ko yëg bi ñu koy yëg fekk boobu c'est trop tard yoon am na si te bu ci yoon amee tamit yoon mooy def liggéeyam rek gars yi ñaan lañ mën a def dem nañ assister ko ñaan xam nga yoon nag mooy def liggéeyam mais bu fekkoon ne yëg nañ ko avant kenn di ko yëg amaana mun na bañ a demee nii mun nañ ko waxtaanee. jàppoon na géejawaay 59 millions mun na fee génn te du ñu dem ci kenn du jot di bëgg. waaw comme ni mu ko waxee. nee na 59 millions mënoon naa génn ci géejawaay bu ñu paree moom bu gën la dëgër génnee remboursé ko. waaw loolu tamit mun na nekk 59 millions moom mun na génn géejawaay parce que géejawaay moom am na fi ay nit ñu nga xamante ni kenn rek bu volontaire mun na ko fay mun na ko fay mais nit ku nekk tamit. ak sa yéene rek doo weñ loxo nit naan ko da ngay force da nga may defal lii te bu boobaa après lan la cay wax ak kaa bi ni mu demee donc ñu bëri duñu xam nga nit mun nga nekk nit ku baax natt dal la ci benn affaire mais duñ ko gisee noonu neneen lañ koy gisee alors que njuumte day am parce que doomu aadama nga mën a doon mënul wees loolu doomu aadama tout le temps nit yi mun na juum parce que xel nga yor di xalaat di nit voilà loolu la rek mais géejawaay moom am na fi ñu ko mën a jàppale moom mais nag di ñaan tamit ñu jàppale ko xëy na bu génnee ci lii après dina du caagi ni dafa jël xaalisu jàmbur xam nga na ko fay moo ana xaalis ba moo ko lekk ak yooyu yëpp bul xool ci loolu nit booy dimbali nit ki da nga koy dimbali te yàlla tax léegi moom ci boppam nag mooy mettre en respect boppam bu génnee xam ne carrément kat duggoon naa ci lii lii kat dootuma ci dugg bu dee nit nga nit nag pour nga yedd sa bopp boo xoolee rek war ngaa yedd sa bopp kooku mooy nit boo taxee ñu naan nit dëgg nit mun na yedd boppam saa autant keneen di ko yedd parce que bu xoolee gis sel ay bëtam war naa yedd boppam waaw di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. yàlla defal ko jàmm. Balla Gaye loo xam si moom. Balla Gaye loolu may laaj lu ma xam si moom. demal rek Balla Gaye da nga entraîné équipe boobu dama lay laaj ci diggante combat Balla Gaye ak Tapha Tine. waaw ñaanal Balla Gaye yàlla may ko ndam. ci lim jóg mën naa daan Tapha Tine. moo waaw Balla Gaye bu jëlee décision ku mënul daan amul. Balla Gaye bu jëlee décision boppam Balla Gaye mi woon ak bii benn la. dama ne la Balla Gaye bu jëlee décision wàcc tànk yi comme di nga booy di waxee. billaay mën naa daan gulul Tapha Tine. mais xool nga Tapha Tine bi passé mu taxaw Balla Gaye. bon mais Tapha Tine xanaa xamoon ne noonu mu toll man damaa yaakaar ni ñee dañ koy zéloo ay cinéma Eric Fama da koy zéloo cinéma de da ko war a entraîner lu entraînement làmb par rapport ak mu koy zéloo ay film fat ko Côte d'Ivoire di ko defloo ay
dugal ci ndox ak di ko xooj yëkkatiloo ay pono di ko defloo ay spectacle di ko jaayloo boppam loolu ak li bokkul na ñëw fii entraîné contact. mais boo yow bi nga gisee Balla Gaye réellement gis Tapha Tine tiitu sax yaram dawul. moo ponk la gën a neex daan. ëpp naa de. ponkal foo ko jëmale day dem di ponkal fi mel ni bëri ko rek foo ko bu wax day dem. Tapha Tine moo ñemewul Balla Gaye. Tapha Tine gis nga. yàlla xam na ne li ko Balla Gaye wax dëgg la de day dégager assurance rek barki Seydina Muhammad. Tapha Tine ñemewul Balla Gaye bu ñu weetoon di ànd di dem. Balla Gaye koy diriger. dafa am si ay nitam quoi spécial ñoo xam ne nii jamono munul dox ba nga ñeme leen loolu day am Tapha Tine munul ñeme Balla Gaye. da nga gis ne ñemewu ko réellement. non ñemewu ko de coolee fi dégg nii rek mais ñemewu ko de Balla Gaye baan la de. ay ca mu ngi noonu duudu lañ doon am fi nga xam ne mooy ci biir la puissance mu war a bëre le 8 incha allah digganteem ak Mbaye Niang mu nekk journée Ouzin Production gis nga lim ci développé nee na am na 6 combats 2 défaites ak 4 victoires mu te nee na ay arbitre yàq làmbam ñuy wax arbitrage yi rek waa ñuy dimba wax waa CNG làmb la licence la même promoteurs yi ñoom ñooy dagg licence aussi VAR bi nañ ñu dimbali ñu indil ñu ko ci li nga xam ne mooy làmb yu ndaw yi comme ni ñu koy indilee ci làmb yu mag yi su ko defee nag promoteur xale yi nga xam ne ñooy bëre ñu mën cee gis seen bopp bu baax a baax looy tàggatu. waaw loolu tamit di si lancer waale message tamit arbitre yi ñoom nañu bàyyi du ñu waaxu man am na benn làmb juñ ma ajoon parce que arbitre dafa ma doon waaxu mu am lu ma ko wax parce que ñun munuñ nekk di liggéey entraîné di waa 1 mois wala 2 mois buñ nee suba la suñu combat du ñu nelaw du ñu def dara dañuy sonn ñoom ñu tëdd seen kër nelaw ba 14h wala 15h ñu yeewu añ ba suur teg seen warga ak suukar ñëw ci stade bi bëgg ñoo gën a yàkkamti ñun ñu toog 2 jours nelawuñ. tu te rends compte mais loolu fan la tege. est-ce que du règlement CNG bi. non ban règlement mais sport dafa am ay réalité CNG bi moo war a jël ay réalité am jël mesures yi nga xamante ni moo méngoo ak sport mais doo xalaat sa xel rek ne da ngay def sport bi dafa war a mën a développer parce que ay professionnels ñoo si nekk ay xale ñoo si nekk di si liggéey kon nañu jéem a di soytu affaire yi teg ko en plan xool lii nga xam ne ni moo méngoo ak sport ñu def ko lii méngoowul ak sport mais sport du yow yaay jël say décision bopp rek non da ngay xool li nga xamante ni même yeneen professionnels yi sax ñoom dafa am ay réalités yu ñuy teg yoo xamante ni dañ koy seeti chaque jour moo tax ñoom dañuy gën a développer rek te sport bee sport la lii sport la li am ci football bi moo am fii moo am fépp mais tamit nañu bàyyi ak sunu sport bi mais bu ñu xool ñoom lu leen di arranger rek ba tax ñoom bu ñu xool ñoom lu leen di arranger rek ñu koy indi. da nga yaakaar ne culture bi dafa dee ci. si parce que làmb li mu daan ànd ak lépp culture bi dafa dee. ak loisir bi yëpp. culture bu làmb moom dafa dee. loo gisee ne culture dafa dee. non si parce que làmb lu bëri dañoo ko tere. ay fii ngay sotee kook ay yamal fii ak. mbër jouru làmb mbër bi moo moomee. moom mooy favori mooy xool lu ko neex mu def ko parce que moom moo fa indi ay nit yu koy seetaan si ñee dañoo war a classer balaa seetaan mais munoo nekk mbër indi fa ay nit yow événement boo xam ne yow yaa xam moom ba pare ñu naan la fii ngay yem doo dugg fii taxawal fee defal lii ji la fatt lan lay chargé ba boo dee ragal yow bu arbitre soufflé doo bëgg lu dul yow bëre daanoog daan yëpp dem ñibbi yow parce que dan lay chargé quoi pour mun a génn da ngay dem ba yow dootoo amati sax sañ-sañ day mel ni comme si que yow dan laa tënk benn genre prisonnier nga te prisonnier sax bu cour jotee moom fu ko neex lay dem bu ërëm jotee mu duggaat mais nañu dimbali si loolu même buñ nekkee ay xale tamit mais nañu encadré defar ñu ba nga xamante ni jox ñu tamit li nga xamante mooy suñu gëdd parce que nit soo ko jiitee danga ko war a yërëm xool li nga xamante ni mooy avancement am te yow loolu nga wax ni loolu moo la fi teg mais Sénégal Afrique sax laay wax rawatina Sénégal nañ bàyyi wax jox ma defar bu la joxee nga defaral sa bopp loolu moo fi war a jeex dañoo sonn. looy tàggatoo di sant waa gàddaay bu baax. waaw di woo Fafana maa ngi koy woo si combat bi mu jënd béy mbay mbub maa ngi lay woo. di sant nag sama patron Adi Ndiaye bul fàtte ne Balla Gaye 2
am na Aziz Ndiaye de mais man am naa Adi Ndiaye. ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn baay nam ma dara. ba du moo res lépp. lépp nam ma dara fu ma jëm oto moo may yóbbu moo may indi. moo may soutenir si lépp. du ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. gisoo combat bi sax man lañu woon maa nekkoon ci porte bi maa doon yor combat lu mu tuddati sax. combat Sa Thiès ba jaruma sax damaa yeex a dugg si biir stade bi dama ñëw ñu téye ma si bunt bi dama géral porte beeg yooyu. ba bàyyi keroog mi may ree di ma mbalak booy su ma génnee dañaa ma léegi mbaru alburaax ma leen du ma mbaru alburaax de. mais Adi Ndiaye laay topp mais Baye nee na moom dina ñëw. ma ne ko kon nag baax na boo ñëwee da ngaa war a ñëw ndax sa mag ak bi sa kilifa ngi fi da ngaa war a ñëw di ko sant bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ñaanal waa gàddaay tamit jàmm te wax waa gàddaay ñu jóg ñoom ñëpp jàppale ma di sant waa Massa Bees waa Sida Barak aw ma seen fay xam nga kër ngéwal yi maa ngi leen di sant sama rak yi di sant képp gi géwal maa ngi leen di sant di la woo di sant sama mag bu baax Touré Diallo aw ma fayam sama lépp la aw ma fayam heure bu ne laa koy foog lu nekk la may defal sama rakk la jox na ma sama mag la jox na ma cër bu baax a baax dem na ko ba sax sama kilifa la ku may kalaame ki ma am na koo xam ne sax moom buy xuloog man Touré lay woo kalaame ma ak moom di woowaat waa mbaar mi tamit gis naa seen taxawaay bu baax di wax président Diallo monsieur Diallo maa ngi koy sant bu baax ak soxnaam fan yii yëpp amul jàmm soxna si da koy woo ba sonn day guddee tëdd ndax làmb ji di wax autorité gàddaay yëpp ñu génn ñëw jàppale ma waaw moom mobilisé dem daan ñibbi si waat instant bi ñu toll nii dafa am lu nekk sama kanam te dama ko bëgg a jëli di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal sama gars yi sonn nañ torop si làmb ji waaw di wax mbay mbuub na ñëw jënd ticket yi. waaw di la ñaanal yàlla defal leen jàmm rek ñee xol bi ñu yor dafa rafet macha allah. bu ñu dox doon mbër mais yàlla mooy bind rek destin la. mais boo nekkee ñoom ngay xam ne ñii ay nit lañ. waaw te gars yi nañ bàyyi non loolu du ma si ñëw sax garaawul quoi. di ñaanal Gackou 2 yàlla may ko ndam. ci combat bi mu dëgmal nit ku baax la. ku mën a sonn si nit la. John Kara maa ngi koy ñaanal jàmm tamit di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy ci li mu dëgmal. waaw di ñaanal jàmm parce que ay nit lañ ñoo nga xamante ni ay nit kese lañ. duñu ànd ak nit ngir télé. duñu ànd ak nit ngir dara. mais gars yi fii nii ni ñuy ànd ak nit bu kebaraay tàqee la ñuy ànd ak yow de mais bu lamp yi fayee. doo leen gis dañuy bopp seen bopp loolu nag du dëgg góor da ngay mat góor. xam nga góor yàlla dëgg day doon vainqueur dañ bàyyi seen yii ñuy def. di ñaanal ñëpp jàmm. voilà di woo góora mbub maa ngi lay woo tanaa di seer bi maa ngi lay woo borom port nga ñëw jàpp si combat bi jënd billet yi waaw di woo waa gàddaay ñëpp waaw wasalaam. ayca mu ngi noonu Doudou Yaye lañ doon am fii ci biir gàddaay waaye di wax rek suba caat Daouda Fall ak Pam Ndoye dem ci laale fi nga xam ne mooy arène nationale dimanche ki nga xam ne mooy Lac Rose day laale foofu ak ki nga xam ne moom mooy Jackson birima ma ca benn baat ba bu waxee ren balaa moo waxati déwén waaye Lac Rose na ko làmb bàyyi xel caat Daouda Fall yaa ngi bëri mbër mu të mbër bu mun a dóor mbër bu mun a xeex mbër bu mun a xaar waaye caat Daouda Fall xale la tamit Pam Ndoye nga jàpp ne tamit yaa ngi bëri xale bu mun a bëri xale bu teey xale boo xam ne tamit aussi day calculer ñu ñëw ci diggante double moteur ak Modou Dia dégg naa sànq mu double moteur naan Modou Dia na noppi dama ko may sens waaye na nga fàttaliku double moteur ndaanaan nga waaye ki nga xam ne mooy Modou Dia ki nga xam ne Tafa Boy Bambara moo ko daan te Tafa Boy Bambara ku mu daan war na laa daan xale la mën na bëri trop nañ ci bàyyi xel. ace mu ngi noonu jërëjëf Matu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Eumeu Sène. Eumeu Sène am na yoo xamante ni moom waru ko def. parce que waruñu combat Sa Thiès kii bi warul jeex. kii nu mu tuddati sax Fadel. Fadel tamit dinaa ko pelante mu jël sama benn vidéo fekk ma si cumukaay xawma lu ma doon wax am na yoo xam ne mu koy dugal ba booy di ma challenge Eumeu Sène di ko challenge ay naan ay lan moo kii moo jiitu xawma ay amu moo kii moo jiitu amu moo jiitu yooyu tamit rafetul. booy di ma challenge may génn fii lu ne laay dégg lu ne laay dégg da ngaa ñàkk jom fii nga daanu jooyoo Sa Thiès daanu ngay jooy
te Sa Thiès dama ko yërëm rek sama garant la ni ku baax la di ko ñaanal jàmm ni ku baax la xamul dara. Sa Thiès du xamul dara boobu dara néew si. Eumeu Sène kon bu ko waxati kii sama doom la am jàmm ca mu ngi noonu jëf matu